Bon, après ce rendez-vous avec mon grand frère, le PM Amadou Ba, notre futur président du Sénégal, boppa tey dama ne woon tekk waxuma ci mais mbaa yëg ngeen ne que maa ngi jël fu mu nekk nii nag campagne al sama frère bi Amadou Ba Bapula Jéeri borom maami Elimaan yi càmmiñal Abindour futur président de la République du Sénégal Bapula Jéeri kenn du yow mbaa yëg nga ni jël naa service amatuma temps man la sœuru PM man la sœuru futur président du Sénégal Amadou Ba Bapula Jéeri borom maami Elimaan kenn du yow sama waaji ndam a ngi ci gàcce gi ci waaye man ndam dong laa am ci sama waaji ay lu yàgg nag dëgg la ah lu yàgg dëgg la très bien Bapula ñëpp a ngi ci gannaaw sa ginnaaw réew mépp a ngi sa ginnaaw lii laa wax. tey waa famille Ndour man xaw ma kan moo ma jaaxalul mais famille Ndour moom jaaxal nañ ma quoi ñoo xam ne ñoom weñ lañ ñoom fu tooy rek ñu dak fu tooy ñu tak bu woowee ñu dem seen yoon. yéen a ngi woon ak Ablaye Wade dem na ngeen nekk ak Macky Sall jàpp ngeen ne Macky Sall nguuram jeex na ngeen bëgg koo langal Amadou Ba wàññi leen seen gàllaaj wàññi leen ni ngeen mel yéen jàpp ngeen ne fu tooy rek fa ngeen war a dal xawma Macky Sall daf leen ne Amadou Ba mooy candidat am xawma ngeen di profité di commencé defar seen ginnaaw baye boo ngeen noppaliku gis nga yéen yi ngeen doon dund noonu instant bi jeex na de à partir de 2024 li ngeen doon dund incha allah day jeex si réew mi bàyyi leen fu tooy ngeen tak bu woowee ngeen dem sa yoon maax mu naan non sama xawma lan Amadou Ba quoi léegi Amadou Ba moo xew moom ngeen jël changé leen soppi leen seen jikko bañu ko nangu na ko que élément MFDC la bi mu ñëwee Dakar nag am nañ dossier boo xam ne force spéciale la force spéciale boobu bi ñu ko génnee nit ñi sax commencé woon nañ di ridiculiser mbir mi naan affaire yi de force spéciale la. Et avait sous sa responsabilité 45 cocktails Molotov. Il a d'ailleurs. parce que rapport bii ñuy wax ni bu fekkee dëgg la laa wax de parce que man wóorul ndax ñii dañ ne rapport bu faux la ñii ne rapport bi am na ñii amul mais nañu jàpp rek pour mu simple ne am na. wax na tam aussi ne biñ ko dàqee ba daw ko mine antipersonnel bi mu yoroon ak ay mine anti char yi mu yoroon ak fusil mu ngi ko denc ci forêt Jabala c'est ça ah ci forêt Jabala donc li tax mu wax loolu c'est juste. A donné l'ordre à un certain Abdou Diakhaté d'aller transporter, lui amener 20 litres d'essence en vue des manifestations pour empêcher la tenue du procès de Ousmane Sonko. Et toujours dans le cas. li ñu xam nag si ngóor si mooy bi ñu ko jàppee ñëpp ñi nga xam ne waroon nañ daje Dakar dañoo tas si biir Dakar ak ci biir Sénégal principalement à Dakar. arraché na violemment au téléphone benn gendarme bu jigéen et que juridiquement loolu li ko yoon di tuddee mooy soustraction frauduleuse mbala ñu wax ko vol à l'arraché mais toujours est-il que. parce que dafa doon koo xam ne yàlla def na miin na tension miin na tension miin na xeex am na aussi miin na affaire stratégie d'organisation des stratégies d'organisation xaw na ko miin xaw na miin aussi planification opérationnelle donc doon na koo xam ne wax dëgg yàlla dafa doon combattant doon koo xam ne fépp fu mu mos a jaar ci Macky bi wane na ay preuves am wane na aussi ses preuves dans les capacités yi muy def pour organiser nit ñi mobiliser aussi nit ñi pour les pousser effectivement à l'action. loolu moom tam enquête bi ak renseignement yi aussi wane na ko parce que moom wax na ne bi mu amee certificat la dem ci Macky bi. li ñu am ci ñu gaañu ñu ñàkk seen bakkan ci xew-xew yi ëpp na 2 fukk et que soo xoolee néew bu nekk dañ koy rattaché ak jëmmu Ousmane Sonko
Sous ce rapport toujours, à Rufisque, à Pikine Guédiawaye. ñi di ko jàppee sax fekk nañ ci moom yàlla def na xaalis boo xam ne ay naira la ay xaalis Sierra Leoneuse la ay dollars ay dalasi. mais li gën a tax ñu koy topp mooy ces appels à l'insurrection boo xam ne. le séeréer ba waxoon ñu ni ko ngóor yaa ngi fi di dund mu ni dund gu ñaf ndeem. ñii moom xawma ñun lan lañ def yàlla xawma sax lan lañu Macky Sall jéppee moom ba à chaque fois mu ñu ural genre procureur yi quoi man xawma ñii fan la leen di jëlee ñii daf leen di toog di leen créer wala ban genre talent la sentir ci ñoom ba tax mu jël leen quoi ku ci ñëw ak sa mission te da nga koy assurer matal ko ba mu mat sëkk nag non man procureur Sénégal yi jaaxal nañ ma lii moo tax justice du am Sénégal xool leen seen comportement yi kenn ku nekk ak la muy wax yow mi may seetaan nga xam ne kii li muy wax nii dañ ko bind ci kayit inventé ko mais dara amu si ku nekk toog nag di liir sa kayit di wax lañ bind quoi xaw ma kañ la ñuy taaxale ko genre njiit yu mel nii genre procureur yu mel nii genre président yu mel nii genre ministre yu mel nii genre lii Sénégal lii ñii rek ñoo jiit ñii ñoo nekk ci bureau yi ñii ñoo nekk ci fépp foo xam ne ci bànqaas yi war a doxal Sénégal ñii ñoo fa nekk ñii moo tax lii du mas a changé tant que ñii jógewuñ fi tant que ñii jógewuñ fi lii du changé parce que ñii duñ ay référence xoolal dangay xool rek façon yi ñuy waxee quoi nit ku nekk en l'aise buy wax da nga koy xam mais kii ñii da nga leen di xool xam ne nekkuñu en l'aise ci li ñuy wax maanaam ñoom ñu ngi wax di bàyyiwaat xel seen bopp est-ce que li ñuy wax sénégalais yi ñu ngi koy gëm wala gëmuñu ko parce que nag wax dëgg dafa neex de booy wax dëgg da ngay firi da ngay leer nañ set wicc doo am benn problème waaye di wax rek di def nii ñaari baat ñett yu nekk nga def nii léeg-léeg nga dër da nga ciy gis procureur bi wax di dër mu leer na naturellement kii dërul waaw mais waxal normal li ngay wax dëgg la waxal normal mais yàlla dinañu àtte ak yéen de gis nga coono yi nii nguur gi di teg askan bi di ko jaarale si yéen tamit ngeen nangu ko askan boobu yàlla dina leen àtte ñoom yéen yàlla mun leen seetaan rek ngeen di def li ngeen di def nii mu di leen jik ba ëllëg yow ma xam mënul nekk faaw yàlla àtte ñu ak yéen fii ci kaw suuf ba noppi doog ñoo àtte fële nag fële moom garaawul foofu moom yàlla dina ko gérer mais yàlla fii na njëkk a gérer fii nañu àtte ak yéen fii ci kaw suuf parce que askan bi coono bi ngeen leen di teg il faut que yàlla àtten leen tegaat leen ko ba ngeen xam li ngeen doon tegaate lu mu doon il faut que ñu teg leen ko ba ngeen xool poids bi nu mu toll bu boobaa ngeen xam ne jaay doole baaxul. yéen ñi nga xam ne yéen a tax ma bàyyi sama lépp ñàkk sama lépp ngir Sénégal baax ba faw yéen mbir mi seen mbir la bu ngeen nangoo li Macky Sall bëgg ma xam ne loolu la yàlla dogal ma muñee ko sama borom. gis nga réew mi yéex yàgg dool ay élection koy defar dool wate dool wàcce kenn dool yéegal kenn yéex yàgg révolution rek ko koy defar amul leneen lu mun a defar Sénégal lu mooy révolution. L'esclave qui n'est pas capable d'assumer sa révolte ne mérite pas que l'on s'apitoie sur son sort. Cet esclave répondra seul de son malheur s'il se fait des illusions sur la condescendance suspecte d'un maître qui prétend l'affranchir. Seule la lutte libère. Aux frères et sœurs africains, l'heure de notre révolution a sonné. N'acceptons plus ces petits présidents comploteurs, toujours à la solde de quelqu'un, mais jamais au service de leur peuple. Partout en Afrique doit souffler un vent nouveau de liberté, de démocratie, de souveraineté. Le 21e siècle doit être africain et siffler le réveil du phénix endormi depuis trop longtemps. La pauvreté de l'Afrique est une pauvreté voulue, calculée et préméditée. Parce que la pauvreté de l'Afrique, ça soulage beaucoup l'Occident. Et c'est criminel. C'est de l'esclavage. Voilà pourquoi j'aime écouter des jeunes frères comme Kémy Séba, comme Nathalie Yang, comme Ousmane Sanko,
On peut ne pas être d'accord avec tout ce qu'ils disent, mais ce qu'ils disent est vrai. L'Afrique est devenue un continent d'esclaves. Nos enfants qui vont se noyer, pourquoi? Ils viennent se livrer en esclavage en Europe. C'est de l'esclavage.